La première ministre, y aurait un conseil économique, social, environnemental, mais un conseiller spécial. Nous avons mis ta haut, si ça gagne, si ça ouvre, si ça canam, si ça gagne, si ça ouvre, pour gonger la chili, y a comme le moment la maxal. Donc, ben sur 31 juillet 2022, tu as mis nous nek. Nous ne vivons pas Bennoo Bokk Yaakaar, mais nous ne vivons pas Bennoo. Dañoo bëgg wi bu maga mag bo xamné dañuy gungé nak koku ci assemblée nationale nga xamné bu Macky Sall togué dina am en face benen institution bu dëgeur bo xamné momitam indépendance biñu gën ko xam nak justice institution biñuy wax justice taxaw ñu mëna gëna liggé réew mi parce que Macky Sall dafa ñëw andi PSE PSE bobu plan Sénégal émergent moy vision am vision nak tank déroulé woko téggoko ci yoon rek vision lay doon manam gënt allo mais tay ñëpp xam nañ né gëntuñu allo tali yaang fi nit ñi diko gis ak allo lenen duma lim allo yes dama ci lim bi nga xam rek mo mujju bi nga xam né mo mujju moy allo yes jël luma témèr ak ñeen fuk ak ñett jooni waxu ñu nit té ménage lañ wax manam ay famille mu jaglel len ku nek 80000 moy djunni
ak juroom ben ku nek teub rek jot ko ci sa téléphone man bobu rek la ci parce que dé rek yeneen mu ngi fi bu ma ko bëggé tuddu duma fi jot ñepp xam nañ ko bo lañ ko liré ci presse bi di ngeen ko gis mais jéxital bi nan la jéxital parce que Macky Sall liko fi andi moy mu jappalé sénégalais mu defone ko ci yoonu yokuté mu ñew def ko ci plan sénégal émergent ku nek war ci gis sa bop te nit ñang ci gis sen bop jigen ñang ci gis sen bop ñepp ak ci gis sen bop mais tay lutax ma tuddu lolu famille 543000 famille dafa am solo xalé yi dañ cey ëpp ci biir kër ya problème yi bari fa problème mu dundu bi problème mu njang mi problème mu faju bi koku bo togué lolu yëpp nga am problème teub teub rek jot fukki jooni ak juroom ñett te fekkon na nak nga am bourse familiale ba paré fekkon na ndax mbir mi dafa bëri mënuñ tok fi diko lim koku boko joté ci jamono bi surtout ñu toll ñuy wajal tabaski nit ñi di xalaat xaar di xalaat seen doom yu solo di xalaat leneen kon tay lolu boko andé gatché nga laama président de la République lolu buñu ko waxé ba paré dañuy ñëwaat wax leen ni dañuy insister ci xalé ci jeune yi nga xamné opposition biñu jallol ñun man day nek naam diouf may woy nday naam diouf la lion de fatigue bu Macky Sall man geuw mané dañoo jannok opposition parce que ñun de nekkon nañ opposition ñëwaat pouvoir bañ jannowé nak dañu amone ñun programme ñepp xamone nañ yoonu yokuté mom lañ doon ñu nit jema proposer sénégalais ñu wacc ci sénégalais yi sen keur yi di len ko won di len ko wax di échanger ak ñom ba yalla andi ñu ci nguur gi ñun dañu yaakaaroon ne non la opposition di mel waye opposition bo xamne ñom ña sen biir ku nekk sa bop nga gis ku nekk lan nga gis lak sa doom door doomu jambo manam lak sa doom yobbu doomu jambo ci talibi na len xex len ñun nak ay yaay lañu ñu nekké cadre ba paré dañu nekk ay yaay nekk ay mère de famille yore suñu njabot ñu nitam suñu njabot yoy duñu bay ñu nekk ci talibi di xex ñu di len ray kon ñu ngi man ñu ngi lancer appel jigen ñi comme ñun di len wax ne teye len sen doom yar len sen doom ci biir kër ye len be lu melni bu mu len yobbu ñun lool lañuy wote tay ji motax ñu tok fi yar len sen doomi ci biir kër yi wo len sen doomi ci biir kër gi yobul len école yobul len hôpital buñu fébaré faji len téel len yé len be ëlëk lu melni bu mu len yobul di won nit ñi ci xex fitna ba Yo que yo.